anime dans la tête. Comme une panthère. Moƴƴane santé ma wallahi tati ustete yow bi moƴƴo wallahi jaha mandiloya ngara potta yimbe be ganduda ko fobbe teddinde mo podda teddinde dum en yow do ngara yattuda kawma en biya yumma en ni hoddibe ma en ni wallahi han wallahi gayna kare bayano wada anni bayano luguni alcool alcool moƴƴani ada moƴƴani min dembar yaranno ber yaranno de min yiraro dembar yaranno fi kribita hakkunda ma ad min amina ay lavanda min ngatan mi wufo mi o paya ko buri bonde ko non hakkunda ma ad ay aram ngopirmi aram ngopirmi dum n'importe quelle façon e bi jogi système mum e bi jardiru dum kono ay ma hadama gede go anjulma nangata andama kam anda kam ana tirew dal boni parce que sangar wala akbar bi jul bi moj ara yar sangar sagar ara yar ara dakoni yim ara dakon ara habe to ara jattabe ara wujjuto ara fere ga mbatta ko tan sangar indi jira dum do en bon hakkil parce que ne wadi dum do got der ay member jangi set der na wadi kuite servon sa yari sangar servon waxitat servon ah servo ala ona von waxlitat mais ndum na fo musan kam ngani mako waxlti servon mako waxlti hor mako waxlti fo gaaj mako kono ndurmi kam en tan ko yaan yum mako dub dit kaw mako wino wallahi ko gong min kay kom kullud ana woni der wur der leydi ngot yum maani woni leydi ngot ana adanyani nalda adanyani ndokka mais yelu hunde kam ja yum ma sa tawi ko jangal leydi tan ner wot sa yalti police mabbu ma wansin ko siffle arbitre nanda dogat dum min paama wa artut ka logudo ha danya kayitaaji ngarta kono sar dani kay ar fina do ar wadani jinnaade ma kay alako burdum ar heb do ko bonis wallahi alako burdum hawbe nan do ar yidum en han kar ko mem feew kar ko mbari feew ara ko ngandu sana do waw hakkundam alla de wala abr jangi wala dar apre biya ka woro hol ko do waw tigi kono mam wajum so fini wajum ranne o daanan ko maskutan hedo kadi ada andi an kam o jogonima Hamed Lamine lotako Hamed Lamine ko niway Hamed Lamine ko niwat sa wiyedo wajon mo honguma dum don fa ala jon ko das ngadam jon ko das ngadam jon min wallahi bra wajettu risque ji fof
hay sino wi kam alota hakuna wal ber wawi dama jangodo ar ndiemi lota yesuma taw sam sam loti ni war man moj kon an so may am responsable kon mam lota hakuna wal ber wawi lotul sab mok don kay yo wan moj tan taw kay ko das ngana mi ko dum dar ni kam do ko min yado hande 3 heures ma cham cangana insha Allah min kirnda an muñam tan an neddo ko sa da wajudu oto wat dum choko choko ala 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 mo tam tam mum sesa tan yewon mbadir dum insha Allah joni moji wadde bibi para ngon ko yaade jere ar gay ala mi jetta siwam dugo siwam yartani be siwam ber digi do hun tottuma on ala woptam woptam tottuma woptam tan woptam tottuma ko 1000 francs day ni ko sa na la jarama Assalamu alaikum. Bye. Ah, mod fini ma ngek ñaari saret sac bu saret bu ci nek mi ngi sar c'est 15 sac muy 30 sac fanweri sac ma réservé won ko denga mom pour mom 8 sac yi xam nga lima la ci dess ma man ko bazardé mais mom lool la ko arrivage bi mu ñew lool la commandé won pour mom 8 sac yoy pour mu jël ko dima weddi mo nangi dodi nangi fan non ah weddi mo nangi dodi asmano weddi mo kaaj yettara ko mo mu lamine ko fi yeydu ilbi ko boy Oui, ma. Opi, oh, y'a des gulbes. Dédé, lui, wapi. Opi, wana wapu, de wapu. Nan la, comme mana wakang, hamga, amna wakamitin muntanek, man fan la jemeli, c'est vite sagi. Nan mom la ko paragarabe. Bye, sa body net de programme, nous d'un téléphone. An y'a an, on ne hold in an anglais, nous commande, vous n'a drive. Eh, damako, mou défalement, ni me renaissez pas. Bois de la dugo. Matar matin, que ça m'a tankinio. Li ko sa wir sagi fan la ko jema do mo koy jël eh hele man an non ko jeyta momu lamin ko kone cheri bay etra ko etti sa ko ko sa ko teme jeetat wi dam ko te ujunere woyima he hele mi halam ma defal ndank an neddo halat ko badal ko moji serno nyam ko labi woyima defal ndank do jahra keurin li da ngeen koy jël ci ni wala ci na mo xam da ngeen koy jaaro mo xam da ngeen koy sann ci Allah ba waye 8 sagi pour mom tamo koy jax bi ko kalda ko arandi ko fenandi kalda han arandi hol do mi jey ko men batar mi nya batar legi man 8 sagi ma jël nak damay perte weddo yedi mi nganda no batta sa du par de mi nganda su ko batta an ko a wari min legi yen yena ma mom mo kaman 8 sagi ciog hol non lamin mom lamin wax ma fum nek ma wax ak mom mom lamin oppi yeyde ulbe ya sa di ya ma wopu dara 8 sagi inshallah mo koy jël mo xam da ngeen koy jaaro wala da ngeen koy lek waye duma ko baye commande la def fam koy jele mo ñom ñoy yak ma reserve wi may atamo ko julbi de han xana da nga def deggol li ma la wax bu baax est ce ko kanko wi may atamo julbi de eh xam nga lan la ana yow ñew won mom mo sa na jël samay service mom la daan jaay samay saako ko min wi yo op julbi de jahani do ci ala ko ay fan la eh ko min wi yo op julbi de ko min wi yo ko ala dum ngi duma ba ya sen do ma ba bu ñewé waxal mako lool mu taxana ma nang yow jënd lo won mom mo doon jënd ci man ma ak mom ñoo doon jënd yow sa yon sa ngagne neeku ci an 8 sagi dana ko jël nak ndax duma perdre di mbay ni parce que ana ñaka nda na do riba an ya sa ya hanno an ay ku may dem ya ma koy wax mu melni ku ñu wo ci Sénégal da nga wara ko kal ko mo mbay an no base de concert ni ya da eh xolal man la mala wax do ni ja xoma jar barke dama la koy wax mo jëlon samay sac yef moma wa téléphone min mi noduma sa noduma min ya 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 yaltu yaw mu nan ma ak wa yaw ya ta wa wa xam lew dina ko jël ay yati wa wa dina ko jël an himbo wedo on ko odo mo lamin an neddo hakki woni odo bay ko odo de hanu do ya set mi mi ya ba to akina يا رب حالك
Sous-titrage Société Radio-Canada.